M28 News. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bëgg indi xalaat bu gàtt incha allah xalaat bi nag mi ngi juddoo ci loo xam ne dama ko dund bëgg ko partager ak yéen muy fan yi yàlla daf ma xéewale doom ju góor ma demoon doon ko déclarer ngir mu am ay këyitu judd waaye déjà problème bi ma njëkk a am mooy xam fan lañ koy déclarer ndax mairie bi ma njëkk a dem dañ ma ne du fii beneen mairie la donc loolu déjà nekk problème d'accès à l'information bi ma demee ci mairie bi nga xam ne fa lañ ma tegtal ñu seen centre d'état civil bi ma demee ñu ne ma waxtu wi nga ñëw ndax ngoon laa fa dem ñu ne ma waxtu wi nga ñëw du waxtu déclaration donc 8 heures ba midi dañuy def déclaration de naissance demal ba beneen yoon ma def noonu bi ma ñëwaatee muy ñetteelu déplacement ñu ne ma kat arrêté nañ ndax lim bi ñu bëggoon a jël nañ ko ba noppi mënatuñoo jël yeneen déclaration demal ba suba waaye ma muñ dem ba lu lendemain muy ñeenteel bi déplacement ma soog a ñëw bi ma ñëwee ay 9h tuuti laa fa agsi ñu ne ma kat soxna si def jël déclaration yi ñëwagut xëy seegut dafa tardé ma toog fa ba 10h30 à peu près ci lay soog a ñëw veille bi ma ñëwee dañ ma ne da ngaa tardé ma fexe ba teel a ñëw ñu ne ma ki koy def dafa moo tardé waaye lu mën a xew man citoyen bi man maa perte sama temps maa perte sama alal ndax ñeenti déplacement def naa ko ngir rek aw kayitu juddu déclaration de naissance loolu xam ngeen ne bokk yi lu métti la du man dong maa dund lu mel noonu citoyen yu bare ñu ngi koy jàmbat ci wutu ni kayit wi kuy wut kayit faaw da nga jànkonteeg ay coono yu rëy ba ci bitim réew diaspora bi kon loolu lu métti la moo tax ma ne naa ko partager tey ak yéen ngir xëy na mu mën a jur prise de conscience te lii jàpp naa ne xëy na li ko indi mooy ñàkk a respecter citoyens yi jox leen seen àq ndax bari na administration yooyu dugg waxuma la dara waaye accueil bi rek moo lay njëkk a décourager ndax duñ la wan kanam gu leer duñ la wax ju neex duñ la accueillir ci anam gi nga xam ne moom la ñuy accueillir ab client te jàpp naa ne citoyen bi client la ci administration moom citoyen moo ko fa teg moo koy fay kon dafa war a def le tout pour satisfaire ko ci accueillir ko ci jox ko information yu mat te baax ci orienter ko ba mu mën a am li mu bëgg ndax kat banque yi rek soo fa demee tey jii suñ ne lee heure sàngam la ñuy tëj soo demee jiitu heure ba su dee ñaari minutes la sax da nga dugg te soo duggee lu nit ña bari danañ la servir loo fa yàgg danañ la servir kon layee ne lim bi dafa mat kon duñ jël loolu wax dëgg yàlla lu léger la par rapport ak nit ñi war a respecter citoyens yoo xam ne mën nañoo jóge fu sori di dem di wut ay kayit leneen li ci desit mooy dafa mel ne jafeel googu ñu bari nag ñu ngi koy junj xëy na mën naa am dëggal wala du dëgg waaye mën naa tey xel ñu bari dañoo jàpp ne dañ koy jafeel ngir nit ñi mën a di leen neexal ndax soo demee di wutu këyit nar cee sonn di déplacé waat su yàggee nga ne naa tooyal mbuus ndax kat samay mbir gaaw samay lijjanti gaaw loolu am nañu ko jort waaye lu mën a xew daal metti na wax dëgg yàlla ngay perte sa temps ci ay déplacement yu dul jeex perte sa xaalis te loolu perte la ci réew mi itam ndax bépp citoyen boo xam ne yaa ngi perte sa temps rek dafa mel ne réew mi mooy perte temps boobu kon loolu war nañ koy bàyyi xel képp koo xam ne itam sa alal mi ngi dem ci neen dafa mel ne réew mi alalam mooy dem ci neen kon war nañoo fexe ba yaxanal ak sakkanal temps ak alali citoyen sénégalais yi loolu daal war na ci jël ay mesures rawatina nag bi nga xamante ne jumtukaay yu xarala yi maye na ko fii ñu toll nii jumtukaay yu xarala yi muy internet ak yu demee noonu ndax réew mu mel ne Rwanda fi mu ne këyit yu bëree bëri permis de construire muy permis de conduire muy këyitu judd muy lu mën a doon bari na këyit yoo xam ne fi nga toog ngay toog ci internet def sa demande léeg-léeg da nga mën a fay ci utiliser donc moyen de transfert d'argent yi da nga mën a suñ li ñu lay fayloo nga fay ko te itam saw këyit sax mën nga ko imprimer sa bopp su ko defee loolu xam ngeen ni jàpp ndalu gu rëy ci citoyen réew moomu wala boog da ngay dugal say këyit ba lépp mat preuve yi ñu lay laaj ak su dee photo laak su dee ay certificat de nangam ak yooyu yëpp soo ko dugalee ci internet ba noppi
ñoom ñu soog laa jàppal bis ne la bis sàngam ñëwal ci waxtu sàngam soo demee su dee loo war a signé la nga signé ko daal di jot ci saw kay dem sa yoon. xam nga ne loolu moo gën di bàyyi nit ñi ñuy déplacé ay yoon te duñ mën a jot ci kayit yi ñu war a jot. loolu doy waar la loo xam ne warees na ci jël ay mesures xam ne citoyens yi administration bi ñoom lañ fi war a nekkal seeni bëgg-bëgg ci lañ war a nekk li ñuy fayeeku ñoom citoyens yi ñoo koy fay li ñu leen di fayee citoyens yi alali citoyens yi la kon war nañoo góorgóorlu di leen satisfaire. jàpp naa ne itam war nañoo boole ci réflexion yi ndax man jàmbat ngir jàmbat rek du sama mbir du sama yitte saa yu may jàmbat damay proposer wala ay solution ngir kat pexe mën a am. Sénégal lu mel ni ADI agence informatique de l'État wax dëgg yàlla xaalis bu bari lañ fay def mu am ay ingénieurs informaticiens yu bari ay développeurs personnel ak budget bu rëy ak matériel yu dul jeex ay serveurs ay ordinateurs yu dul jeex ñooñu wax dëgg yàlla war nañoo trouver solution ci nu ñuy dématérialiser procédure administrative yi ba nit ñi mu mën a jàppandi ci ñoom. beneen ci xalaat yi itam muy agent administration bi yi nga xam ne ñooy defar kayit yi xëy na liñ leen di fay dafa néew ba tax ñu ubbeeku ci ñenn ñi ubbeeku ci ger ndax as gor moom liñ lay fay lu mu néew loo moomul da nga ko fa bàyyi te doo nangu ku la ger waaye nag loolu bunt la boo xam ne mën naa am na ñu ciy jaar ba layee liñ leen di fay dafa néew tax ñu ubbeeku ci ger wala ñu ñàkk sawar ci li ñuy liggéey ba duñ satisfaire citoyens yi. loolu itam war na ci bokk xalaat ndax fii ñu toll nii man li ma ñàkk ci xaalis ngir këyit woowu déclaration boobu muy ñeenti déplacement nga xam ne su ma ko xaymaa ci carburant bi ma lakk war naa mat 15 000 francs te moonte de li ma fay lépp ngir juróomi extrait de naissance yi 1000 francs la 1000 francs laa fay mooy dem ci keesu commune boobu te kon suñ ma waxoon ne defal benn déplacement yombalal ma ko lool ma mën a def sama déclaration ci internet nga xam ne signé rek moo ciy des nga xam ne damay dem benn déplacement signé su fekkonte ni këyit woowu fayeeku nañ ma ci 2000 francs këyit yooyu man moo may gënal ka ñu may jaabante loo te kon loolu buntu la ci ñu xool ba xam est-ce que duñ yokk li citoyens yi di fay yokk bu néew boo xam ne danañ ko àttan ba ñu mën a yokkal ñi cay liggéey ngir ñu gën a mën a sawar ci am obligation de résultat nit ñi gën a mën a am satisfaction ci këyit yi ñuy wut. yaakaar naa loolu itam buntu la bu mat a xool maanaam nit ñi mu wóor leen ne qualité de service biñ leen di defal ci wàllu wutum këyit bi dana yokku dana amélioré wu dootuñ perte seen temps dootuñ perte inutilement seen alal waaye nag ñu yokk tuuti li ñuy fay ngir ñu mën a gën a motiver ñiy liggéey ci loolu yaakaar naa loolu itam buntu la bu mat a explorer bu mat a xóotal la ba xam mën naa nekk solution waaye daal lu mën a xew solution war na cee am ndax citoyens yi sonn nañ te bëgg nañ ñu indi solution ci jafe-jafe bii mu di këyit wooy wut tracasserie yi ngi ciy daj ak jafe-jafe yi ngi ciy jànkonteel wax dëgg yàlla métti na ci citoyen Sénégal. loolu laa ne woon naa ko partagé ak yéen ci ay xalaat di woon sama xalaat waaye ma bëggoon ko partagé ak yéen ngir xëy na mu dugg nopp boo xam ne dana alimenter réflexion ci mën a gën a moderniser état bi gën a moderniser procédures yi gën a jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ngir gën a yombalal nit ñi gën a yombalal citoyen sénégalais yi ni ñuy wutee ay këyit di leen sant di leen gërëm ci teewlu gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi